alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala afdalil mursalin wa alihi wa sahabati wa tabi'ina wa tabi'an bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen balu xaq di leen baal xaq di bëgg a tàmbali ak yéen suñu mawduu bi ñu tuddee hikmatul yawmi. suñu borom daa wax ci alxuraan ne yuuti hikmata man yasa wa man yu'ta hikmata faqad utiya xayran kasira wa ma yasakkaru ila ulul albaab. kon yal nañ bokk ci ñu neex yàlla mu jox ñu hikma ñu man see jëriñu ci kàttanam ak mbaaxam. sunu mawduu bu njëkk mu ngi aju ci ñaari woy dencante, ndax ñoom dañuy def li ñuy tuddee musaabaxa. min dañuy tegu ci aw yoon wu jëm fan aljana. képp koo xam ne nii moom moo gën a xiir sa morom ma ak teral ko ak dimbale ko ak wormaal ko ak ñaanal ko ak bi maanaa sonn ci leen yàlla dénk te mooy njaboot gi dégg de. kon su boobaa na xam ne kooku moom mooy ki raw su ko defee loolu moom moo nekk sunu mawduu bi njëkk. waaw képp koo xam ne bëgg ngaa xam dégg de naka ngay def ba tegu ci yoon bi wala nag ngay def ba jiitu ci musaabaqa boobu muy ñaari woy dencante yi, incha allah na topp xikma yi nga xam ne moom moo ci topp. nii lañ ko fas yéene di defee ba illa ma sha allah. kon muqaddima baa ngi noonu. suba nañ xam ne rek dañuy def musaabaqa ila jannati muy ñaari woy dencante yi te wa afdalu minhuma indallah asadduhuma irsan xalal ikrami ak wa isaadihi. kon yaa ayatuha sawja doo nekk sifaat tastaidina biha wa tusxidina bihi min xawlik fi hikmati taaliya. su boobaa na xaar loolu rek, incha allah yeneen hikma yi ñëw dana ci gis boppam ci kenn ku ne incha allah. kon lii moo nekk suñu mawduu bu njëkk. di ñaan yàlla dafa ñu tawfiq ak taysiir ak yumnu baraka ak képp koo xam ne rek moom dégg na ci benn baat boobu mu dégg ci yal na nekk baat bu barkeel tasaaroo fépp dégg nga mu doon luy jëriñ, mu doon loo xam ne tamit buñ ko dégloo yal nañ ko dégg, buñ ko déggee kon yal nañ ko déglu, buñ ko dégloo tamit yal nañ ko jëfee, buñ ko jëfee yal na jëriñ ci barkeeb sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.